mbokk yi koor gi jeex na yàlla na borom bi subhanahu wa taala nangul ñu lu ñu woor liñ ci ñaan yëpp yàlla nañ ko yàlla nangul allahuma amin yàlla may ñu fekkee ay koor ak i koor te yàlla may ñu bëgg tiyaaba lool waaye te bañ bàkkaar mbokk yi seytaane dañ leen téewoon waaye ñibbisi nañ subhanallah kon nañu garde mooy que ni ak thabaat mooy sax waaye góorgóorlu mooy yoon bi ñu nekkoon ba ñu nekkee ci biir weeru koor gi buñ ci jóg mooy que ni fexe sa relation ak yàlla daal di continuer daal di rafet sa relation ak nit ñi tamit daal di rafet moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci yéene ñu tiyaaba mu ne képp koo xam ne woor na weeru koor ba mu jeex après weeru koor weer bu ci tegu moom mooy weeru shawal nga fexe woor ci juróom benni fan mel na ni woor nga jamono mel nga ni woor nga mooy toute une année subhanallah tiyaaba toute une année mel na ni woor nga ko mooy boo wooree weeru koor teg ci juróom benni fan ci li nga xam mooy weeru shawal te ci lañ nekk ni ki ko mën a woor lépp continuer ko benn yoon siisi na ko def soo ko mënul fexeel ci weer wi mooy que ne avant muy jeex siisi na nga ko woor ba tax na ay boroom xam-xam wax nañ ci sax ñii ñu ne mën nga woor siisi amaale ci yéene woor ko jeudi ak lundi amaale ci ainsi de suite donc juste wane mooy tiyaaba ak xéewal yi ci nekk kon bul ko rate même boo gisee nit ñi di lekk delluwaat seen activités yi yow gardel sa relation ak yàlla ndax bés penc yàlla yërëm la dugal la aljanna yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna allahumma amin ya rabbi